mbokk yi dal leen ak jàmm si seen xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faram-fàcceel li su gën a fës si xibaar météo nag bokk na si ab jaww ju tijjeeku bu ñuy xaarandi lu ko dalee tey si guddi jëm si ëllëg sa fajar jaww su leer waaye bu ñu demee ëllëg sa talaata ji nag dinañ gis ni ay ndiir dinañ tàmbaliwaat di dugg si biir réew mi seddaay guddi si nag jëm fajar si dina fi desandi waaye dina wàññeeku as lëf si biir réew mi bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal ji mu ngi ñoon ab jaww ju leer lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar waaye bu ñu duggee ëllëg sa talaata ji ay ndiir dinañ tàmbaliwaat dugg si biir réew mi ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ab asamaan su leer nañ ko xaarandi si biir réew mi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar lu dul ay ndiir yu oyof yu ñuy xaarandi lu ko dalee Ziguinchor Sédhiou Kolda dem fële ba foofee sa Kédougou seddaay si nag dina fi desandi seddaay si na fi desandi bu baax si biir réew mi ndax température yi dina jóge si fukki degré ak juróom lu ko dalee Ziguinchor Mbour ba Podor foofee nag seddaay si foofu lañ koy gën a ràññee lu des si biir réew mi nag dinañ gis ni seddaay fajar si dina jóge si fukki degré ak juróom benn Ndar Louga Kolda dem si digg réew mi ba fukki degré ak juróom ñaar si yenn gox-goxaan yi lu mel ni Fatick Diourbel Kaffrine waaye fukki degré ak juróom-ñeent dinañ ko xaarandi sa Ndakaaru ak ñaar fukki degré mooy doon tàngoor si guddi si gën a tar foofee sa Tamba dem Kédougou sax dinañ am ñaar fukki degré sa Tamba waaye ñaar fukki degré ak ñett mooy doon tàngoor su gën a kawe ñu ngi koy xaarandi foofee sa Kédougou lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar bu ñu duggee ëllëg nag sa talaata ji dinañ gis ni ay ndiir dinañ ko xaarandi lu ko dalee bët gànnaar digg réew mi ñëw ba bëj saalum réew mi foofee nag dinañ gis ni ab jant lañ fay xaarandi dinañ gis ni jant ji dina fës bu baax waaye ay ndiir yu oyof tamit dinañ ko xaarandi si gox yooyee ba tax na tàngoor si nag dina yokk as lëf si biir réew mi ndax température yi dina jóge si fukki degré ak juróom-ñett si yenn gox-goxaan yi lu mel ni Ndar dem ba fanweeri degré ak juróom si yenn gox-goxaan yi lu mel ni Louga Diourbel dem ba fanweeri degré sax ak juróom-ñaar ca Linguère waaye bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si penku réew mi foofu la tàngoor si di gën a tare ndax ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñett lu ko dalee Matam Bakel Tamba dem ba Kédougou si diwaan yi nekk Ziguinchor foofu tàngoor si dina yemambaay ndax ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñaar si Ziguinchor Sédhiou Kolda Ndakaaru ak Mbour foofu la tàngoor si nag du fa bëri du fa taree dara ndax tàngoor si yemambaay lañ fay xaarandi ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-benn sa Ndakaaru jëm sa Mbour mbokk yi si tënk jàpp leen ni ab asamaan su tijjeeku su leer dinañ ko xaarandi tey si guddi jëm ëllëg sa talaata ji waaye bu ñu duggee nag si talaata ji dinañ gis ni ndiir yi dina tàmbaliwaat di dugg si biir réew mi seddaay si nag seddaay su yemamaay lay doon ndax seddaay si dina dem ba fukki degré ak juróom si yenn gox-goxaan yi waaye bu ñu duggee ba bés ba nag tàngoor si dina fi dellu siwaat tàngoor si tàmbaliwaat na sax dellu siwaat ndax dina yokk ba fanweer degré ak juróom ñett si diwaan yi nekk si penku réew mi mbokk yi lii moo fi gënoon fës ci ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam